أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sayyiduna Muhammad noo ngi sant suñu yaakaar yi tey ëllëg Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba di nuyu di ziyaare Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ni moo ko fi nekkal di suñu xalifa di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñu ngi ci ginnaawam waaye di ziyaare bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mi xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem njabootu maam Cheikh gi ak yoon wi yëpp ak Cheikh si waaye nag di ziyaare bépp kilifa diine boo xam ne yaa ngi ci réewum Sénégal ak wóllëre yi ak am di jàmm yi ak mbokki taalibe yi rawatina téléspectateur télévision Touba TV yi nga xam ni saa su nekk ñu ngi ànd ak ñun ci programme yi nga xam ni mooy programme télé bi waaye nag xam ngeen ni tamit ñu ngi jub weer wu màgg wu tedd woo xam ni weeru ngëneel la naka jekk sax waaye nag mi ngi rawatee ci bi nga xamante ni suñu jàmbaar ji wutal nañu ci bis boo xam ni ci lay sant suñu borom digal na ñun ñi ko yaakaar ñu santale ko mooy weeru safar wii 18 safar di màggal gi nga xam ne moom la ñu jëm yàlla nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm ñu fekke ko te tal ko te yéene ji ci taali bi am yàlla may la nga mottali ko ci darajee Sëñ Tuubaa di ziyaare bu baax nag ñu bokkal tey ji liggéey bi sëriñ Masseer Thiam moom sëriñ Mbàkke Soxna Lo mi ngi nii toog sëriñ Mansour moom sëriñ Modou Kéemaan noo ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaare bu baax di ziyaare sëriñ Aatu mi nga xamante ni moo yor wàllu décor bi nga xam ni saa su nekk décor yi ngeen gis ci télé bi yëpp moo koy def waaye tayit mi ngi ci caméra bi di liggéey noo ngi koy nuyu di ko siyaare di siyaare bu baax sëñ Abdou Diouf président mi ngi ci régie bi ak sëriñ Babacar Diop moom it ñoom ñoo ñuy jàppale ci wàllu technique bi ba lépp mën a tegu ci yoon ak mboolem ku nekk ci biir régie bi rek sëñ Moustapha Seck ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen siyaare di siyaare mboolem personnelu télévision bi di ñëw nag tey jii tamit ak yéen beneen spécial plateau boo xam ni mi ngi jëm ci màggal gu mag goo xam ni màggalug Serigne Mor Awa Ndiaye Mbëri ma nga xam ni moo nekk fële ca Mbëri Daaru Ndiaye muy dëkk boo xamante ni moo di dëkkam mu di ca màggal bis boo xamante ni mooy bis bi nga xamante ni moom la jaayante woon ak Serigne bu mag bi muy samedi ji ñu jëm di samedi le 6 octobre yaakaar naa ni kon samedi ji ñuy jëm rek lay doon ñu fas yéene ko waxtaane moom ci jëmmi boppam waxtaane bis bi ak mboolem lu ci aju looloo waral ñii toog xam naa incha allahu di ngeen leen dégg léegi ñu présenté wu wax lu ci jëm waaye bala ñoo guddal rek dañuy jox ki nga xamante ni mooy jànkatu xasaayit bi moom it mu daal di yëkkati muy Serigne Mor Ndiaye xasida mu ubbee ay bayit yoo xamante ni rek moom la ñu ubbee jotaay bi incha allah ñu dugg ci li nga xam ne mooy waxtaan bi kon Serigne Mor bisimilah. bismillahi rahmani rahim لئن سكرتم لأزيدنكم لرب كريم واسع خير مخبودي سكوري لدى داري وفي البار والبيد لرب كريم واسع خير مخبودي سكوري لدى داري وفي البار والبيد إلهي أقيمنا في أنس تفضل خني ومخن دو جود تابيدي نفاني الأهداء أترا وساخلي مرامي بلا كد وديخ وتسديدي سكوري له بالخل
biwal jismi sarmadan wali jaada bi tawfiqi fadlan wa tasdidi jaaraama Seex Moor Awa Njaay ma sañcan daaru mooy baayu Seex Sidil Muxtaar Njaay mooy muxtaaro yaa bën teenum ngëneel waa Bawal di ca naan ku naan ba man di war ne jaajëf baayu Seex Abdul Xuddus Njaay yaa fekk wan Sëriñ Tuuba xumaak Seex Bamba tibbal na la seexal la ngay seexale fi daaru am nga ngërëmal Yàlla am ngërëmal yoneen ba am ngërëmal Seex Bamba am ngërëmal maam Cerno Ibra Faati jumaa ji Sëriñ Moor Awa Njaay diggan waa mbëri doora dem nungom gaa waral waa réew mi ñépp nungul nan Seex Sidi Muxtaar Njaay yaa seexal Baay Sekk Gay Njaay yaa seexal Seex Omar Badiane Bakoli yaa seexal Sëriñ Malik Fall Bayax ñi rijaal yaa leen seexal addiya Sëriñ Moor waaw loolu am na solo xam naa ni Sëriñ Moor xasida gi neex na waaye wolofal beet moom tubaarkàlla moo ci gën a rawati ñu ngi lay sant bu baax a baax xam naa dañuy kon bàyyee kaddu gi rek sëñ Babacar Ndiaye mi nga xam ni moom it doomi xalifa bi la muy sëñ Cheikh Kounta mi nga xam ni moo fi ne noo ngi koy nuyu di ko siyaare di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér su ko defee moom mooy ubbi li nga xamante ni mooy jotaay bi wax ñu nag ci li nga xamante ni mooy jëmmi sëñ Cheikh Kounta moom mi nga xamante ni moo fi ne ak it sëñ Moor mi nga xamante ni moo waral bis bi ñu xam dëgg-dëgg kan mooy sëñ Moor ak bis bi li ci ajoog njàngan meeg yëpp nga indil ñu ko joxal ma ko micro bi sëñ bi doon yëkkati xasida yi su ko defee moom mën nañ koo may rek mu am CS bu mu toog noonu moom mi doon yëkkati xasida yi ndax mu gën a kii sëñ Babacar bisimilah. alhamdulillahi lasi allamana min al-ulumi ma bihi kallafana salla wa sallama ala muhammadin wal ali wa sahbi wal muqtadi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mboolem kuy dégg sunu kàddu di sant borom bi subhaanahu wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di feddali sunu jaayante ak ku tedd Seexul Xadim di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa sunu borom yàlla doolu ko kàttan ak wér di ko ñaanal it Cheikh Sidi Moxtaar Sëriñ Cheikh Kounta ak mboolem Cheikh Sëriñ Tuubaa yi rawatina ñi dëkk Bawal di sant yàlla bu baax ci jataay bi xam naa da di buñ duggee ci sëriñ bi rek dañuy daldi làpp ci yu bari te bu fekkee ne dañu wax jataay bi def ko defaat ko sant yàlla war nañu waaye war nañoo sant it kuréel bi nga xam ne mooy Muxaddamatul Xidma te sëriñ bi boole na ak ñoom ñu ànd ak ñoom di liggéey bi bu nu tuddee Muxaddamatul Xidma jataay bi wane na ko muy ndaw yi toog topp suñ gannaaw di saytu lépp loo xam ne ci rub Seexul Xaddim la bu mu jox sëriñ Moor Awa Njaay ñu koy sàmmal te di ko dundalal bu ma juttee mu sëñ Daaw Balla tudd ci sëñ Maamoor da yóbbaale mboolem ñi nga xam ne ay rakke la ñu topp sunu gannaaw waaye rafetlu itam jataay bi ndax mel na ni këri sëñ Tuubaa yi mën nañ ñu bari teew nañ fi ndax kii toog ci sama wet sëriñ Alaaji Diouf surtout sëriñ Aliou la di doomi sëriñ Masamba Diouf ñu ñaan sa borom yàlla doolu ko yërmande akum jéggal doolu ay xiwalam ci bi ni wàcc Tabaski wàcc ab liggéey mu mel ni itam teewal na fi kër sëriñ Aliou yëpp Ibrahima Ndiaye di surtout sëriñ Daouda Gaye moom it teew na fi teewal fi njabootu sëriñ Daouda sëriñ maam sëriñ Guèye moom alhaji sëriñ Mbacke Guèye teew na fi teewal njaboot ak sëriñ Mabey xam naa xat-xati jamono la waaye kon mboolem ñun seqal ëttëb Sëriñ Tuubaa ci Bawal dinañ teew waaye ñii buñ teewee rek yóbbaale leen ñëpp sant rek itam ñu bokkal nekk bokku liggéey bi sant bu baax itam jëwriñu kër Cheikh Morawa taalibe yi du leen mën a tudd ñëpp waaye kër gu nekk rek buñ tuddee sëriñ Mut Ndiaye
di jëwriñu Serigne Cheikh Kounta yóbbaale ne mboolem ñu aju ci kër Serigne Cheikh Kounta Ndiaye bu nu tuddee itam Serigne Mbaye Fall Njamsil dana yóbbaale mboolem taalibe aju kër Serigne Fatou bu nu tuddee Serigne Cheikh Fall Bayax yóbbaale ne mboolem taalibe aju kër Serigne Abdoul Khoudous waaye kenn ci njabootu Cheikh Morawa di jàmbaar yi kër Cheikh Morawa di Mouhamadou Lamine ñu gën ko xam ci Lamane Ndiaye moom it duñ ko ñàkk sant ndax taxawaayam bu rafet bu matale ak jox léppam sëriñ bi ak Leye Ndiaye itam noonu la demee ci sëriñ bi di wëllëreem fi taalibe yi féete sëriñ bi njaboot bi féete ko fi mu féete leen fi ak sëriñ Ibrahima Ndiaye mi mu tudd léegi moom it di doom ci kër gi di taalibe di sët kon loolu mënta ñàkk rek ñu sant ñaareel bi itam fi nu bàyyi ko nga xam ne mën na ne benn roq la ci biir kër sëñ Morawa muy kër Alaaji Baare Gueye sant nañ ko ndax li njaboot gi mboolem réunion yi doon def yëpp ngir waajal ko bis bi ci biir kër gi lañ koy defee boole ci lépp loo xam ne ay teraanga la yu war ci ñoom ñu dina ko defal kon buñ ko tuddee tudd doomam ju mag Cheikh Mbacke Gueye yóbbaale ne mboolem fameem kon sëriñ bi ci nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaanee tey muy Cheikh Mor Awa Ndiaye mi ngi gën a jamono ci 1863 ñaari waajuram soxna Awa Kan Fay moom lay waajuram bu jigéen sëriñ boo nuyoo nii ba noppi rek mën ngaa dugg ci waxtaan bi ñii toog bu ko defee ma door a dellusiwaat ci yow bu ko defee ñu bàyyi moom micro foofu jëlal micro boobu ñu bàyyi ki nga xamante ne mooy suñu Modou Awa Balla Ndiaye moom it mu nuyoo bu ko defee ñu jàll bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu lu bari te di la ziar bu baax di siyaare ñi ñu bokkal plateau bi yëpp di ko dale ci sëriñ Babacar Ndiaye Thiargane mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ci liggéey bi wàcc ci sëñ Alhaaji Diouf mi nga xam ne tey jii yàlla dafa mooy xalifa sëñ Massamba Diouf moom sëñ Aliou Diouf ak mboolem bokk yi ñaandal yëpp dale ko ci sëñ Xaadim wàcc ci sëñ Ibrahima Ndiaye ak soxna Jaynaba bi nga xam ne moo fi toog ci njaboot gu jigéen gi nga xam ne dañoo aju ci kër sëñ Morawa ñi ngi dalee suñu kàddu nag di sant sëriñ Mouhamadul Mountakha Basir mi nga xam ne mooy xalif général de Mouride yàlla na ko suñu borom yàggal lool ginnaaw bi nga xamante si ne sëriñ bi am na digal ci moom ngir wéyal liggéey bi di sant bu baax a baax ki nga xam ne nii mooy sëriñ Cheikh Sidil Makhtar Kounta Ndiaye mi nga xam ne yàlla def na tey moo jiite njaboot sëriñ Morawa lépp lu ñuy def nag ci ndigalam lañ koy defee ci kàddoom lañ koy yëkkatee di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi lool ba yéene yi nga xam ne nii magam yu baax yi amoon nañ ko sama borom defal ko mu mottali ko te ànd ko alxaaji Baye sëriñ Fat Cissé Ndiaye ak sëriñ Thierno Assa Ndiaye ak mbooleem njaboot sëriñ Morawa gépp ak mbooleem taalibi yëpp kon dafa mel ni kon ñi ngi sant taxawaay yi bu baax a baax di nuyu ñëpp bokk yëpp di beral sant tamit ñi nga xam ne ni ñuy seetaan ci Touba TV tamit ñu ngi taxawandi foofu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. jërëjëf sëñ El Hadji ñu bàyyi bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu mbokk yi fi teew yëpp noo ngi leen di nuyu te leen siyaar di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne mooy xalif général de Mouride yàlla na sunu borom yàggal ko fi ba lépp li muy fas yéene liggéeyal Serigne Touba mu liggéey ko te ñu bokk ànd moom taalibe yi di jiital ci nuyoo bi ak siyaar Baye Cheikh Kounta Ndiaye xalifatu Maam Mor Awa Ndiaye mi nga xam ne moom waral bis bii di ñëw ak mboolem mbokki mbëri gi yëpp di nuyu te di siyaar itam sëñ Thierno Faly Diouf xalifa Serigne Aliou Diouf Lambaye ak Serigne Ahmadou Diouf Serigne Abdoulaye Diouf ak mboolem njabootu sëñ Aliou Diouf Lambaye gi yëpp noo ngi leen nuyu leen siyaar te xam ne man mii tey maa leen fi teewal tey ci turu sëñ Thierno Faly Diouf ndax wax dëgg yàlla sëñ Mor Awa Ndiaye ak sëñ Aliou benn lañu ñoom ay jàmbaar lañ yoo xamante ni bi ñoom ñooy ñi nekkoon Bawol bi sëñ Touba woote njëkk wuyu ndax Bawol sëñ Mor Awa Ndiaye sëñ Babacar sëñ Aliou Diouf Lambaye ñoom ñooy jàmbaari sëñ Touba yoo xam ne ñoom ñoo jëkk wuyu bi sëñ Touba wuyee loolu mooy illay li tax ma teew fi loolu li ci it sëñ Mor Awa Ndiaye ak sëñ Aliou itam ndaje nañ ci bokk ci Birima Jox ndax maam Kumba Naar Ndiaye meññ sëñ Aliou boo ne yorotut mi ko meññ Moussa Ndeela mi ko meññ yorotut moo ca topp Birima Jox topp ci kon tase nañ ci wàllu ndaje nañ ci wàllu maam ci bokk sunu mag ñi daan ko doxal bu rafet nag sëñ Mourou sëñ Thierno Baye Cheikh Kounta Baye Mor Aw ñëpp daan ko doxal ba mu rafet
ba mu yëgsi ci ñun ñi itam wax dëgg yàlla ñuy doxal relation ba mu rafet loolu mooy illaay li tax mu indi fii tey kon loolu lañ ciy tàbbee noonu ba ci kanam rek. jërëjëf sëñ Aline Diouf kon sëñ Mbacke ñu bàyyi la yow nga nuyoo bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen siyaare. jël nuyoo bi teg ko ci sunu kilifa gi fi toog muy kilifa ak jotaay mi Serigne Mame Mbaye comme ni ñu ko waxee rek sëñ Mourao Ball ak Serigne Mame Mor que mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi waaye ñi nekk bitim réew ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare. tey ziar bu baax ki nga xam ne moo toog jotaayam Serigne Mor Awa Ndiaye muy Serigne Cheikh Kounta Ndiaye ñu ngi koy nuyu di nuyu it Serigne Cheikh Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifaab Serigne Fatou Ndiaye ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ àndal ñu teew fii ci plateau bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci seeni kër du ñu seetaan ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay. wasalaamaaleykum. tubaarkàlla jërëjëf ci nuyoo bu am solo bi yaakaar naa sëñ Babacar yaa ngi doon tàmbali lu am solo lu jëm ci wàllu sëriñ bi rek muy sëñ Mor Awa mi nga xam ne moo waral bis bi bu ñu waxee li nga xamante ni moo waral bis bi ak digganteem ak sëriñ bi ak yar ak njàngale mi nga xam ni amoon na ko digganteem ak ñi nga xam ni neewoon nañ fi moom ba jëm yi mën a xam ki nga xamante ni moo waral bis bi mooy kan lan nga nu ciy indil rek ci ñu profité ak waxtu bi ngir mu mën a am table ronde boo xam ne dinañ ko mën a def 2 fois kenn ku ne mën a jël mën a càmbar mu mën a kii bisimilah. Cheikh Mor Awa Ndiaye mi ngi gën a jamono ci 1863 ci dëkk bu ñuy wax mbëri Aly Ndiaye. way juróom wu jigéen soxna Maam Awa Kan Fay la. way juróom wu góor soxna Serigne Medoune Ndiaye. jànge alxuraanul karim ci dëkk bu ñuy wax Kër Samba Gueye ci Serigne Mor Samba Gueye yu turandoom. jàng fa njàng moo xam ne macha allah mu gaaw mokkal ko ci mokkal gu rafet. mu jàngal ko xam-xam gërëm ko itam ci ab liggéeyam. yàlla dogalit bi mu koy yiwi dafa dajale penc mépp ngir nangu goo xam ne Cheikh Mor Awa Ndiaye nangu na ko waaye jàng goo xam it jàng na ko ba li nga xam ne nekk na ci moom lépp mu def ko ci moom. yàlla dogal itam mu feeñal fa kéemtaan gu ne ci dëkk boobu di Kër Samba. ndax bi muy nekk tout tànk Serigne Modou Gueye wax na ma ci kàddoom ne bi muy nekk tout tànk ne ci daara ji la tàmbulee feeñal cëram ci boroomam. daana jàpp jinax rey ko dagg ko def ko ñetti saam dajalewaat ko sànni ci suuf mu jóg dem mais bi ñu ko coow bi ñëw ci sëriñam mu woo ko tere ko nee na daana toog asamaan si xiin ba ñuul kukk mu ne du taw mu nekk loo xam ne ñi gëm dañuy gëm ñi weddi ñàkk gëm waaye nam ko waxee noonu lay demee ne dana toog jant bi leer nañ asamaan si waxtaal mu ne tey ndox dana laal suuf waaye lu ci am rek bu ëgsee ci sëriñam boobu mu dale ko koy aaye daana toog ba yàgg muy dëkk sàngam nangam dana fa xew te boobu mi ngi ci daara ji wàccigul alxuraan karim sëriñ Modou Gueye nee na bi ko sëriñ Mor Samba Gueye riiwi dafa dajale penc mépp dal ne Mor Awa Ndiaye mii day bàyyam def ma ko tuddee jox ma ko li ko tax a jóg mu nangu ko ma def ko ci moom yàlla dogal bi woy juram bi muy laata noppi ab liggéeyam woy juram faatu ma bëgg koo gërëm di leen ko seede daal di wax na maa ngi ñaan sama borom Mor Awa Ndiaye mi yal na tiim askan mi bokk ni ab jant tiime suuf maa ngi ñaan sama borom yal na ko yàlla yombalal kër bu yombal ginaar loolu si mudugee moom ko netti yaakaar naa ne ñaar ak sëriñ Mor Samba Gueye boobee daaw na ko bi mu jógee foofu del si waat mbëri dem ci dëkk bu ñuy wax sancu Birima Cerno Salif Sow boroom xam-xam bu mag di tukkuloo mu jàng fa xam-xam muy fiqh muy tawhid muy tasawuf ba moom beeg fa la nga xam ne moom mën na ko waaye muy ko xiir ci xam-xam mu jógee fa continuer Pire jaraat bi moo xat waaye Pire dañu ko sant mbëri yàlla dogal mu jànge fa li ñuy wax mantiq naxwu root bayaan ak lépp loo xam ne dañuy yéwénal langue arabe mën ko bind mën koo wax waaye foofu it mu amee fa lijaasa yàlla dogal bi mu jëlee lijaasa foofa ñu jox ko digal mu mën a joxe wérdu tijaan booba mbëri ñëpp tijaan lañu yàlla dogal bi mu jël si waatee mu tàmmulu joxe wérdu mën nañ caa lim ku ñuy wax Babacar Fall ku ñuy wax Maram Jonge ku ñuy wax Abdoulaye Sarr ku ñuy wax Jibril Seen ñeent ñooñu sëriñ bi joxoon na leen wérdu waaye du ko yàlla taxoo ak boroomam ci jaamu yàlla subhaanahu wa taala ci gën jaarafe ci jaamu nga xam ne wut na benn barab boo xam ne dafay wéet di firi alxuraanul karim ñu koy wax yaari Dakar
tool boobu sëñ Mamour mi way juróom moo ko yor yàlla dogal ñi nga xam ne alxuraan ñor na leen ñu ko fay fekk yàlla dogal itam bu ñu tëddee ba guddi li ëpp ci guddi dafay tudd yàlla te bu koy tudd ca kaw la koy tudd nga xam ne soxna Astu Ju wax na ne sëriñ bi netti na leen ne jamono boobu daayes na ku tiital sax di soppi baatam ngir bëgg mu noppi waaye yëg gi mu yëg yàlla borom subhanahu wa taala jox ko lépp ak dundam noonu deñut yaa dogal itam mu ne jaar ci ay jafe-jafe jaar ci ay nattu ndax mbëri naka jëkkub doomi soxna la alxuraan yàgg na fa waaye dafa xaw a jaxasoo ak ceddo sëriñ Alaaji wax na ko léegi yaakaar naa ko xam histoire Bawol xam ne Birima Jaxu jaar na ci ceddo diir bu yàgg tuub dugg ci lislaam bi mu tuubee sanc ab dëkk tudd ko silmaxa waaye teewut ma ànd ak nit yi démb itam ñuy dund loola yàlla dogal nag moom wute gu mu wute ak ñoom foofu ñu jàpp na xañ na xeebal la wala ñàkk nawloo ba tax digganteem ak ay mbokkam xaw a am jafe-jafe waaye loolu deñut yàlla natt ko itam mu samp kër ñaari yoon yàlla wedd ko ay soxnaam wàcc ab liggéey sëriñ Malick Fall wax na ma ne sëriñ moon àgg na ci ay yéreem bu setee moo ko defaral boppam loolu dañu ba yàlla dogal ni boroom xam-xam yi faral di def muy jóg dem ci kër buur natt na ko ñaari yoon fu ñuy wax tuul la ko njëkk a def ba mu demee jubóot ak kooku mu dëppaat nee na kër bi mu dëppee beex póoleeg la jaar ku ñuy wax maam Baboucar Ndiaye di woy juru sëriñ Cheikh Kounta mii di xalifa nga xam ne moo jur soxna Asu fa la jaar ñu defaral ko ba cere fóot laabal ko ay yére mu dellu siwaat bi mu dellu see déer bu néew mu dem dëkk bu ñuy wax siin ci wetu ngoy buur bi fa nekkan wax ak moom ba jubóog moom ci kàddu waaye yàlla dogal bi mu jubóog moom ci kàddu guddi gi mu fa fanaan soxna Ami Ndiaye wax na ma ne sëriñ bi nee na bi mu tàmbalee liggéeyam ba ci guddi dafa mel dafa am lu fel kurusam mu tudd yàlla mu ne ko ne Mor Awa Ndiaye jógal fii du sa wàll jógal fii du sa wàll demal wuy ji Ahmadul Xadim nee na mu daal di tudd yàlla daal di jóg lem ab deram takk ay téeréem daal di dikk ci ki nga xam ne moo nekk ci wanu ko buur donc damaa war a dem mënumaa fanaan ci dëkk bi te mënumaa dem ci buur yëgum mu ne ko sañu ma ko yee nee na ci noonu ñuy weccee ay kàddu ci la ko buur yëgee laaj ko mu ne ko wax ko ngantam mu daal di fay jóge ñëw mu mbëri ci diir boobu nag ci fan yooyu mu mel ni ku tedd ki Cheikhul Khadim daf fay feeñu yàlla dogal suñu wax si Adama Gueye ak Cheikh Ibra jóge dëkk bu ñuy wax tuul boobu turu Touba tuul tàbbeegu ci bi ñëwee ba tollu mbëri waxtu yor ñu war a takk pour yendu bi ñëwee fekk mag ñi ci penc mi loolu ñuy wax yoote mu nuyoo dal ne man de damaa bëgg fu ma yendu ñu sigg xool ko ni kii day mën naa yendoog Mor Awa Ndiaye mu dal nañ ma woo sëñ Mor ne bi mu ëgsee giléem la war moog suñu Adama Gueye am nañu suñu Ablaye Diaw am nañu suñu Adama Gueye waaye lu ci mën a am mooy Cheikh Ro moom moo ànd jite woon yoon wa léegi bi mu ëgsee nuyoon teg sëriñ bi sëriñ moo daal di koy dalal yeewu giléem gi fa dooleem toll mu ko fay teral ba ginnaaw tàkkusaan mu ànd ak moom ba ci daqaar googu tiim kër gu mag boo demee ba tey daqaar gaaga fa sëriñ bi daal di yem foofu jox Cheikh Ibra loxo rocci jox loxo Sëñ Adama rocci Sëñ Adama téye loxoom ne ko Mor Awa Ndiaye mu ne ko labbayka mu ne ko ndax gëm nga yàlla mu ne ko gëm yàlla moo ma tax di jullee ko woor ndax gëm nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko gëm ko moo tax may jàng alxuraan mu ne ko boo gëmee yàlla gëm yonent bi ñëw jox Ahmadou Bamba bi muy wax rek Cheikh Ibra fël loxoom ne ko kii dina ñëw ci Ahmadul Xadim te doo ko sant du ma ko sant fa mu ànd ak suñu tuwaadu fii jamono yooyu mel nag leer googu jugut ci moom yàlla dogal 1888 sëriñ bi daal di xëy woo soxnaam jéggal ko may ko la jigéen yitti woo magam ji mbokkal day ak bàyyi mu yëkkati ay toolam may ko ñi mu woowaan joxal leen wér di ne leen nag man damay gàddaay soxna ami mooma nit di ci kàddoom nee na bi yàlla dogalee sëriñ bi ñëw ku ñuy wax sëriñ Massamba Fall Sanjara boobu moo nekk bëkk néegam sëriñ Touba booba sëriñ bi mu ngi door a sanc Touba nga xam ne kër gi noppi na ba ubbu waaye boo taxawee ci kër gi lépp ay ëkk la yu dagg sëriñ bi mu ñëwee sëriñ Massamba Fall dafa mel daf ko xaw a négligé daal di ko ne sëriñ Touba day bu fekkante ne aw ñam la mën naa ne ñi daate ci des ndax juróom benn at yam def Mbàkke Kajoor kenn fekku mu fa jóge Bawal jaar Mbàkke Bawal jaar Daaru Salaam kenn ñëwut sëñ mu war na ko bis ni tey day bàyyi naa sama lépp lu ma mënta muñ ànd na maag moom damaa ñëw jaayante waaye dama cee boole gàddaay yàlla dogal sëriñ bi mu fanaanee bët seddi ab gaawu ku tedd ki feeñ sëñ Massamba Fall àgg ci moom ne ko ku ñuy wax Mor Awa Ndiaye bàyyi ko mbëri dafa ñëw joxe boppam sëñ Tuubaa ne ko ànd na moom ñëw soxna Ami nee na bi sëriñ bi ëgsee ci kanam ku tedd ki ñaari ëmb la teg benn bi ay yére la def benn bi ay téere la def daal di àgg ci kanam sëriñ bi sëriñ Tuubaa jox sëriñ Tuubaa loxo mu laaj ko aw turam mu wax ko foo bàyyi ko mu ne ko mbëri lu la tax a jóg mu ne ko damaa ñëw ngir jaayante sëriñ bi ne ko lu la tax a jóg mu ne ko damaa ñëw ngir jaayante daal di ko ne lépp lu ma woon gannaaw lu ma mën a muñ la waaye lu ma mënta muñ àddina ma ak moom sëriñ bi laaj ko noo def ci alxuraanu karim
mu tontu ko ci, mu laaj ko ci xam-xam mu tontu ko. mu ne ko bi may ñëw fii day lépp loo xam ne lu loxoy ndeyjoor di bind lu ma ci ump amut, waaye loolu lépp tey taxatumaa jóg, damaa ñëw ngir jaayante ngir liggéey. sëñ Tuubaa ne ko nangul nañ la. wax nañ ne sëriñ bi ne ko dugal nga dox juróom-ñaari jéego dellu siwaat. sëñ Mor ne ñokk jóg dem dellu siwaat. ku tedd ki ne ko Muhammad ana sab takk ndeer, mu xool ndeyjooram xool càmmoñam gisu ko. Cheikhul Khadim ne ko ñetti fan sab takk ndeer ak daqaar yi jinne yi nga xam ne doon na diglu yaari daqaar ngay firi alquran ñëw ne jox ma seen bopp ne ma yaa ngi ñëw. am na loo xam ne du waxitale, am na leen lu mu ca teg. waaye sëriñ bi waxaat ko aaye boobu waqul rabbi ixfir warham wa anta xayru raahimin. ñett yoon ko tedd gi sëñ Mor wax ko, sëriñ bi daal ko ne baax na demal nga toog. waaye joxul ko lenn ndigal, waaye kem moom pas-pasam moo tax te jaayante ak liggéey moo ko tax a jóg. mu daal di ne sëriñ Massamba Fall wutal ma pikk ak peel, daal di tàmb di ci taat garab yi ne ci ëtt bi mu di ci dajji di gas di dajji di maasale. wax liggéey boobu ñu tàmbali ko wax ba mu ëgg ci ku tedd gi mu daal ne sëñ Massamba wool ma Mouhamad Awa. Mouhamad la ko daa wax bi sëriñ moo dellusiwaatee ci moom mu daal di ko ne Mouhamad mu ne ko Mbàkke mu ne ko kaa yéwee ko dellu mbëri. sëriñ bi mu nekk ci moom aal bu rëy, waaye nekk ci moom it ak jaaxle ndax bàyyi na tas na këram, sëriñ bi naan koy delloowaat. sëriñ bi jaxasoo gu metti. Cheikh Ibra Faati ci jataay bi la bokk, daal di ko ne lii la sëriñ bi wax bul ci am leen looy sikki sàkka. sëriñ Tuubaa ne ko Muhammad mu ne ko Mbàkke mu ne ko dellu mbëri ma fekk la fa. daal di ko ne Muhammad mu ne ko nit bu jógee di wut mbir fekk ko fa jël deeru rek moo ca war. léegi sëriñ bi yàlla dogal mu daal di wëlbatikuwaat ci jataay bi am na génn kilifa goo xam ne xam nañu tur xam fa mu dëkk waaye jërul tudd. mu mel ni bi sëriñ Mor demee ba ay fan dafa ñaxtu ci kanam sëriñ bi ci yàgg gu mu fa yàgg ak ni sëriñ bi yewee nit ci lu gaaw. sëriñ bi daal di koy woo mu ñëw mu jox ko gàtt ne ko demal nga defar ko te dellu siwaat te sàmmante mbuus ma. ku ne xam na ne mag ñi mbuus la daa def mooy doon seen defukaay. bi mu defar gàtt bi indi ko teg fi kanam sëriñ bi ne ko yóbbu ko néeg sàngam. mu daal di waaxu sëriñ bi topp ci ginnaawam. bi mu ëgsee ci néeg bi dafa ëgsi teg àgg suuf rek ku tedd ëgsi noonu mu daa baaxoo def jonkan daal di ko ne fabal ci cere ji wala sànqal si defal ma ko ci mbuus mi ba ma soxla ko. mu ne tekk waaye ñoom amoon nañ war ma ci suñu tuwaa duñu ko ne déet. sëriñ bi soñu ko ñett mu ne tekk mu ne ko diw ana lu waral tekk ji mu ne ko Mbàkke mbuus moo xam ne daa tooy xib xooxu cura ak deret jàpp naa ne bunt ci dencee lii day deesitu ko mën a jariñoo. suñu tuwaa ne ko xàkk saa diw mu naa mën a ko suñu mbir yëpp noonu la ñun téewuñu kenn ngir jariñoo ko téewuñu kenn ngir liggéeyloo ko. waaye képp koo xam ne ñëw na te jara raxas dina raxas ba nga set fend la ba nga fendi es def ci yow es mën koo jëriñoo ëllëg. jëmm joo ji fi tàggoo dafa set wicc fees dell fecc rek moo desen ci man. dafa mel ni café goo xam ne segg nañ ko ba teg ci sama kanam suukar rek moo ci des. kon loolu sëriñ Mor Awa am na ko ci côté dëgg Cheikhul Khadim ñu taxawal foofu sunu kàddu ba mu dellu si waat incha allah. jërëjëf sëñ Babacar yaakaar naa mbokk yi ñuy topp yaakaar naa li nga xam ne sëñ Babacar wax na ko ci sëñ Mor Awa yaakaar naa ne ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy déglu ak ñiy seetaan ñëpp leer na leen ndax sëriñ bi moom képp koo xam ne mas ngaa jóg fekki ko rek faaw bu ñu waxee jëm ci moom da nga xam ni loolu moo war a mën a am ci moom daanaka ñëpp a bokk li ñu doon ci sëriñ bi ku ci nekk boo ñëwee rek boo fa jaaree ba jàll bu ñu waxee ci yow mën nañoo wax ci ka ca des ndax ñoom ñëpp ñoo bokk lépp. kon yaakaar naa li nga wax am na solo xam naa signal yu sax lañ bëgg rek bala ñoo jàll ci sëñ Balla ak sëñ Mbàkke ñu bàyyi la nga defal ñu tuuti jàngat ci li nga xamante ni moom la sëñ Babacar miy wax ci digganteem ak sëriñ bi ak ni mu ko nettalee nii mën ngaa wéeru waa noonu waaw. mbokk yi Maam Mbaye Ndiaye li mu wax nii day tegtal rek Maam Mor Awa Ndiaye ci góor yaay lay la bokk. dañuy wax nag wa inda sikri saalihiina tanzilu rahma fu ñuy fàttali ko gaa yu baax yi fu nekk nag yërmande yàlla dafay wàcc kon yërmande yàlla na wàcc foofu ci Bawol gépp rawatina mbëri googee ñu koy fàttali ko. góor yàlla yi nag moom mooy ñi nga xam ne seen dund yëpp dañ ko sànkoon ci topp yàlla seen dund yëpp ci topp yàlla lañ ko sànkoon la leen yàlla wërsëgalan ci alal itam lépp ci ngërëmal yàlla lañ ko na sàkk ñooñu sëñ Mor Awa Ndiaye ci ñooñu la bokkoon kon noo ngi koy fàttali ko di ko ñaanal baax sopp ko nag ak bëgg ko moo tax ñu ko di ko ñaanal foofu ci mbëri ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat noonu na al mar'u ma'a man ahabba nit ki kat ëllëg moo kamu sopp rek ñooy ànd dekkendoo ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dawoon benn mbindaan mu nekkoon këram ku ñuy wax Sawbaan sopp yonent bi loolu bëgg ko lool mënutoon a tàqali ko guddi mënu ko na muñ bëccëg am bis mu ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam yaramam xaw a soppiku lool xarkanam soppiku lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp ne dafa tawat mu ne ko Sawbaan maa bi ko la jot mu ne ko yaa rasulullahi maa bii maradun man day feebaruma tawatuma
waaye dama laa sopp lool te mënuma laa muñ guddi mënuma laa am bëccëg sama xel nag dem ci yowmal xiyaam ma xam ne bu ma génnee àdduna rek su ma demee àjjana itam yow yaa yonent bi nga xam ne yaay xayrul alamina àjjana ja ngay nekk man du ma fa mën a yegg kon du ma la gis su ma demul àjjana it kon du ma la gis loolu daal moo ma jàpp moo ma jeexloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko almaru ma aman ahab nit ki képp ku mu sopp rek ëllëg moom lay àndal dekki alquran wàcc wa man yuti llaaha wa rasulahu fa ulaayika ma allasina an'ama allahu alayhim mina nabiyina wa siddiqina wa suhada wa salihina képp koo xam ne ki nag gëm nga yàlla di topp yonent bi ëllëg yaag yonent yi ak gaañu baax ñi ak siddiqoona yi way dëggal ñi ak suhada yi way sahid ñi ci xare ñi dañoo dee ci jihaat xare Badar ak ñi dee ci yoonu yàlla nga xam ne seen martaba kawe na lool wa salihina ak góor yàlla yi ne bu ëllëgee yaag ñoom yéenay bokk àndandoo dekkeendoo yéenay àndandoo bokk na kon loolu mooy illay ñu di ko màggal ngir am cofeel ci moom ak jàngat ay jikkoom ak ay jaar-jaaram ndax nun sët yi nu mën cee roy bu ëllëgee ndax dañuy wax ne fa sakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin sunu borom subhanahu wa ta'ala moo wax ne na ngay waar jullit ñi su fekkee ndax waar dana jëriñ way gëm ñi waat fa sakkiri inna fa'ati zikra mu ne na ngay waaree itam su fekkente ni waaree dana jëriñ ndax yow soo nekkee ci benn milieu xam ne ñii kat yaa leen ëpp xam-xam seen sëriñ nga seen royuwaay nga soo leen waaree dañ dégg la dañ leen jëriñ waaye nag soo nekkee ci milieu boo xam ne amoo fa doole amoo fa kartan soo leen jéemee waar ñu jànni la wala musiba fekk la ci loolu kenn sant la ko Maam Mor Awa Njaay mi it wax dëgg yàlla daf ko baaxe mu bàyyi li gën ci li jullit di bàyyi ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne xayru maa yuxallifu arrajulu ba'dahu salaasatun mu ne waladun saalihun yad'u lahu aw hilmun yantafi'u bi aw sadaqatun jaaratun yonent bi kat noonu na nit ki su fi jógee ay jëfam yëpp ay arrêté li mu doon def ci lu baax lépp day arrêté ba mu des ñett rek ñett ñooñu mooy mu bàyyi fi doom ju baax joo xam ne daf koy ñaanal xam ngeen ne sëñ Mor ak xalifaam yëpp tubaarakalaaw ahsanul xaaliqiin ba ci Baay Cheikh Kunta mi yàlla na fi yàgg yàlla na ko yàlla yàgg taxawal ñoom ñëpp at mu nekk ñu di koy ñaanal te bis bu ci nekk gën a raw bis bu ci nekk ëpp moroom jëlal mu ne wa sadaqatun jaariyatun ak sarax boo xam ne day daw maanaam nit ki dëkk ba mu nekk mu tabax fa jàkk julli ñi di ci jaamu yàlla allah kulli haalin ba saa di taxaw itam tuyaaba ji da koy fekk wala mu gasan fa teen julli ñi di ca naan maa mu jëmbat fa garab wala mu xel mun yan tafiw bi wala mu nekk borom xam-xam taalif livre yoo xamante téere yoo xamante ne bi doomi julli ñi dañ koy jàng di ci xam seen diine allah kulli haalin itam tuyaaba ji daf koy fekk ngay gis ne Maam Mor Awa nag loolu lépp bàyyi na ko bàyyi na njaboot goo xam ne ñu ngi fi des di koy ñaanal béréb ba itam naal na fa jàkk ba léegi fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin nekk na jumaa joo xam ne lee mu pare yàlla na yegg ak jàmm nag te bàyyi si xalifa mais di xont bi xalifa ba itam nu inauguré ko ak jàmm te mu yàgg xilaafaam yàgg ci moom nga xam ne ñaanal ay waajur itam dafa am solo lool ndax noonu buñ xoolee ci sindi di tuuti da nga gis sëñ Tuubaa di ca nemmiku Maam Jaara Buso di koy ñaanal foofu wa najjini wa jami al muslimin wa najji walidati amina yàllaaw sëñ Tuubaa na yow yàlla nu musal te musal mboolem jullit yëpp te musalaale sama waajur wu jigéen woowe di soxna Jaara Buso kon nga xam ne ñaanal ay waajur ñaanal sa kilifa jiitu lu am solo la gis nga ci alxuraan ma naan waxul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saqiira yow yàlla na nga yërëm sama ñaari waajur yi comme niñ ma yërëmane bi ma nekk ndaw xam nga ne xale bu tuuti bu door a judd waajur moom daf ko yërëm lool lu mu soxla mu def lu mu soxla mu topp nu nga dara jot ko kon ñaanal waajur lu am solo la kon lii mooy li nga xam ne duggoon nañ ko ci dolli bu waxtu bi di kaate ñu duggaat ci rek ci kàttanu yàlla subhanahu wa taala jërëjëf Diouf yaakaar naa ni wax ji tubarkàlla fasantikoo na bu ko defee sëñ Modaw Balla lañuy bàyyi moom it mu ñëw yaakaar naa dégg nga sëñ Babacar li mu wax dégg nga tamit suñu li mu wax ci sëriñ bi yaakaar naa ne boo ñuy defal jàngat ci suñu digganteem ak sëriñ bi am njàngaleem ab yaram digganteem ak taalibe yi lan nga nu mën a wax rek ci dundam loo xamante def na ko mu marqué ci àdduna bi loo xamante ni buñ ko déggee dina mën a jëriñ taalibe yi. jërëjëf sëriñ bi li nga wax lu am solo la ndax bis yi bari na lool waaye ki ñuy fàttaliku mooy kan. ki ñuy fàttaliku nag mooy boo xam ne nii maanaam ko amoon pas-pas la. ndax ku teel a sóobu la ci yoonu tasawuf
kenn ku ne xam na ne tasawuf moom mooy li nga xam ne nii maanaam mooy raxas nit ki ba mu set maanaam teg ko ci yoonu borom loolu nag bi mu ci duggee ci la jëloon ci yeneen wér yi ba ni sëriñ bi wootee ci ñu ko nettalee ci taarix mooy sancu Touba ci diir bu gàtt si maro ko nit suñu Babacar Ndiaye Bergane waxee mu ñëw fekk si sëriñ Touba booba Touba ji sax séwagul sëriñ bi ci kenn rek la ñu wax ci sancu Daaru Xudoos ci la jaayante ak si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul sëriñ bi nangul ko loolu sëriñ Cheikh Sidi Moussa Konte Ndiaye wax na ma ne na sëriñ bi tegal na ko ci ne ko def naa da ngay tuddee sama xarit waaw loolu sëriñ Cheikh Sidi Moussa Konte Ndiaye nii dégg na mu wax nañ waaye fàttaliku bi am na solo jàpp ci digg bi ni ko sëñ Alaaji Diouf waxee jàpp ci digg bi micro bi waaw fàttaliku dana jariñ fàttaliku tamit dana wàcc yéen mën luy suñ borom inda sikru saalihin tansilu rahma waaye fàttaliku am na lu ko Sëriñ Tuubaa wax loo xam ne loolu rek jar na fàttaliku ko ndax am na benn bis ci njëriñ Sëriñ Tuubaa woo ko ba mu ñëw mu ne ko Mouhamed Hawa mu ne ko Mbàkke mu ne ko sóoratu Samar bi nekk ci alxuraan ñaata aaya la te loolee ma nga amee woon njaareem ci 1922 mooy bam sasin ñoom ci seeni teggin sëriñ bi ñaare ba mosaan wax dara mag ñi dañuy def teg waaye sëriñ bi moo leen di tontu suñ moo rawa njaay mbëri daal na ko day yaakaar nañ ne day juróom-ñaar fukki aaya la ak juróom donte xam na ko sax waaye teggin yooyu moom mag ñi dañ ko doon jàngale si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ne ko Mohamed Awa mu ne ko Mbàkke mu ne ko sama borom de nee na maag yow ñoo bokk dund saaroo li ñu dund ci kaw suuf li ma la wax yëpp samay wax sëñ bi nag Dagana moo ko nettali te daari kaamil laa ko toxale sëñ Mor Awa Njaay na teg sëriñ bi dollil ko ci ne ko lii ma la wax day am lu ko firndeel li koy firndeel nag mooy kilifa gu mag ci lislaam dina génn jamono nit ku weex lay doon ci semaine boobu la Cheikh Sidé Baba nelaw ñoo bokk dund googu nag mooy ci taarix lim ñu jàngal mooy sëriñ bi mi ngi feeñ jamono si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul 1853 ba 1927 loolu yaakaar naa ne 75 ans la sëriñ Mor Awa Ndiaye Mbëri mi ngi feeñ jamono 1863 ba 1937 loolu yaakaar naa ne 75 ans la suura bi ci boppam nekk maanaam 75 ans la nekk juróom-ñaar fukki ak juróom kon li ko sëñ Tuubaa wax ne ko ñu bokk dund waaye bi mu ko waxee nag ne ko li koy firndeel mooy kilifa gu mag ci lislaam dina génn jamono te nit ku weex lay doon ci semaine boobu la Cheikh Sidé Baba nelaw noonu la ko lañ ko nettalee ci mbindum arab ma ci minanul misxe fi xawaarixil mbakiya daal di wax na wa minha ma aqbarani bihi Mouhamed Hawa ibnu Mouhamadul Muxtaar Ndiaye annahu aqbarahu asayxul kabir sannata bamsasin mooy 1922 ci njaarim ba ada umuruhu ala adadi ayati surati sumari isnataani wa sab'un wa alaamatu sidqi nag asalikal mawtu asalihin kabirin bidanin wa mata asayx Sidé Baba fi tilkal ayaami loolu nag bu ko sëriñ bi waxoon sax am malien war nañoo fàttaliku kooka ndax lan moo jotale woon kooku ak sëñ Touba ba tax sëñ Touba di wax ak moom ci alxuraan ba wax ko loolu ne ko sama borom dogal na ne lii ñoo ko bokkale muy sóorat Sumar kon loolu mat naa sant yàlla bu baax a baax a baax kon ñi ngi ñaanal ab xalifaam sëriñ Cheikh Sidi Makhtar mu yàgg fi loolu te wér di profité balaa may joxe kàddu gi ñu sant tamit jëwrinam alhaaji Baye sëriñ Fatou Cissé Ndiaye mi nga xam ne moo topp ci moom ak sëriñ Thierno Assa ak jëwrinam sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy xalifa Baye sëriñ Fatou te sëriñ bi yëkkati liggéeyu jumaa ji teg ko ci loxoom di sant xalifa sëriñ Abdoul Khoudous sëriñ Aliou ak jëwrinam sëriñ Mor Awa Ndiaye bu baax a baax ak mbooleem taalibe yëpp tamit ma ne suta ñàkk tamit tudd ku mel ni sëriñ Lamane Ndiaye Baye Fallou sëriñ Abdoul Khoudous ndax kenn ko na xam ne taxawaayam ci liggéeyu jumaa ji xam nga ne njaboot gi macha allah yaatu na kon danañ beral cant tamit ak nuyoo mooy fondation Serigne Mor Awa Ndiaye Mbëri di nuyu Serigne Mor Diop président ak secrétaire général Abdoul Aziz Fall ak mbooleem ñu nekk ci famille bi yëpp di siyaar bu baax a baax a baax
dafa mel ni sax maa ngi génn li nga ma waxoon mooy def benn taxliixaat bu ndaw ci li nga xam ne nii sëñ Mame Mbaye moom la doon waxtaane waaye taxasus bi ma ci am rek mooy Serigne Mor Awa wax ci sa maam sax moom xañ na du yomb waaye ñu jàppee ne maanaam kenn la ñuy waxtaane ci ñi àndoon ak Serigne Touba maanaam dellusi gi mu dellusi waan bëri te daanaka génn ko loolu ndigalu Serigne Touba la ndax bi ko Serigne bi waxee ne ko mën ngaa ñëw dellu Bawal li nga doon wut am nga ko daf caa tegal ne ko boo demee na nga xamal yàlla ndaw ñi ci ànd ak mag ñi jàmm yàlla te sori li góor ñi ak jigéen ñi loolu moo waral nag mu toog foofa ba yàlla baaxee ñu tamit bi mu wàccee liggéey tamit laata muy wàcce liggéey moo yónni Serigne Malick Fall ñu bari xam nañ ko ci Bawal yónni ko ci Cheikh Ibrahima Fati ndaamal daaru maam Thierno wax ko ne ko kat sëñ Mor Awa Ndiaye doy gum doy sëñ Touba foofa kat ëpp naa jële foofa di ko yóbbu feneen ndax bu ëllëgee mu mën a jariñ ña fa nekk keroog ba mu nelwee Serigne Afe Mbacke mi nga xam ne mbokk maam Cheikh Anta nday bàyyi moom la yebal loolu nag lu mat a sant yàlla la kon ndax dégg naa borom xam-xam bu mag te yaakaar naa ne réew mi 90% nangu nañ xam-xamam mooy Serigne Sambay wax na ne nitu yàlla fu ñu ko denc ñeent fukki kilomètres carré ya ku fa teg sa tànk wala nga siyaar foofa suñu borom mën a laa jéggal te kon alhamdulilahi rabbil alamin ci biir réew mi daanaka foofi dox tuuti rek da nga fa fekk nit ku baax nekk fa kon loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax a baax bu ñu waxtaanee sëñ Mor Awa nag fàttaliku ko mel na ni ñu ngi fàttaliku sëñ Aliou Diouf Lambaye wala ku mel ni sëñ Babacar Ndiaye Thiargane wala Serigne Mabey Guèye li ñu waroon a jiital sax mooy alhaaji Serigne Mbacke Guèye di ko siyaar bu baax moom xalifa Serigne Mabey Guèye ak sëñ Amsatou jëwrinam ak mboolem njabootu boppam gi nga xam ne ñoo fi teew ndax Serigne Moustapha Ndiagne dafa yëkkati liggéey bu am solo mooy mboolem ko aju ci Daaru Xudoos ci seex yi teg ko ci loxoom te alhaaji Serigne Mbacke Guèye moomu mooy sunu mag mboolem ko seetu ci sëñ Mor Awa mooy sa kilifa ndax wooy juróom bu jigéen mooy taw sëñ Mor Awa Ndiaye kon loolu tamit ñu ngi koy nuyu au passage ak mboolem njabootam yëpp ak mboolem taalibe yëpp di wax ne ñu ngi taxawandi foofu rek kii ñuy waxtaane moom day naqaree waxtaane ci man lool kon sëriñ bi ñu ngi taxawandi foofu salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu tubarkalla sëriñ Modou Awa Balla Ndiaye waxtaan wi tubarkalla gàtt na waaye tubarkalla tënk na lu bari ndax waxtaan lu mu gàtt li ëmb rek moo am solo te lu ëmb gi yaakaar naa ni am na nga xam ne ñun ñi topp di ñu xool màggal gaa ngi noonu muy samedi le 6 octobre 2018 foofu ci mbëri daal naa ni yéen a ngi koy gis noonu ci écran bi muy màggaluk Serigne Mor Awa Ndiaye mbëri yaakaar naa ni képp koo xamante ni yàlla mën loo na ko boo fa teewee yàlla mën naa faj sa aajo ci jagle gi nga xam ne suñu borom defal na ko ni ko suñ Babacar waxee waaye tamit na mu ñëwee ci Serigne ba li nga xam ne topp na ko ñuy sant bu baax Serigne Fatou Bintou soxna Fatou Bintou Fall ñu ko gën koo xam ci soxna Yaay Fall nga xam ne mi ngi topp jotaay bi nekk fii ci ñaari tali di suñu wóolare di suñu xarit donc koy nuyu di ko siyaare bu baax suñu yaay soxna Fatou Seen ñoom ñu ngi ñuy topp di ñu seetaan ci waxtaan wi nga xam ne ñu ngi koy waxtaan ni Serigne bi wala ku mu mën a doon ci waa kër njabootu Serigne Touba gi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax Serigne Babacar Mbeng moom Serigne Saliou Mbacke nekk fii ci jàmmalaay mi ngi ñuy topp donc koy nuyu di ko siyaare te di ko ñaanal xam naa kii nga xam ne nag mooy Serigne Mbacke Ndiaye moom yaakaar naa moom it moo war a ñëw indil ñu moom tamit li nga xamante ni mooy diggante Serigne bi ak Seex si yaakaar naa ni am na bu fekkente ni bu ñu changé wul waxtaan yi moom lañ waroon a liste bi moom lay joxe waaw kon xam naa ni loolu dañ ko soppiwaat waaye def naa ci loolu nga waroon a wax waaye dañ lay bàyyee kàddu gi rek bu ko defee yow la nga xam ni moom nga reprendre daal war caa waxtaan nga wax ci loolu boo dellu see nag ñu door a joxaat sëñ Babacar kàddu gi kon bisimilah. waaw salaamaaleykum di jégalu it bu baax ndax bi ñuy tàmbali dañoo waroon nuyu fi nu bàyyi ko muy Touba Thiaroy Serigne Papa Ndiaye ak soxnaam soxna Ami ñu ngi leen di nuyu ginnaaw loolu comme fi nga ma joxe kàddu rek xëy na sax xam naa ne fi ma dugg si sax man damaa déglu kilifa yi ba noppi ndax lii ñuy bëgg a wax nii mooy li Serigne bi joxe ndigal ngir woo leen ci bis bi fas yéene ànd ak ñoom ci bis bi ndax bis soo ko amee say bokk ngay njëkk a woo say taalibe woo am di jàmm yi woo ñëpp ginnaaw bi nu amee ndigal nag ci Serigne Sidi Serigne Mountakha Mbacké xalifa général Serigne Cheikh Kounta Ndiaye mi nga xam ne muy xalifa ab Serigne Mor Awa Ndiaye moo ngi woo mboolem umma islam bi ñëpp rawati taalibe kenn ki nga xam ne mooy rakkam Serigne Fat Cissé ibnu Serigne Mor Awa Ndiaye nga xam ne moo Serigne Cheikh Kounta Ndiaye xalifa bi ñoo bokk wenn waajur
nee na ñu ngi jël lépp teg ko ci seen ay loxo di leen woo ànd ceeg Serigne Thierno Assa Ndiaye ibnu Serigne Mor Awa Ndiaye ak Serigne Cheikh Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifaab Serigne Fatou Ndiaye nga xam ne liggéeyu jumaa ji ñu jël mooy jëwriñ ji mu jël ko teg ko ci loxol Serigne Lamane ñu ngi nuyuwaale Serigne Lamane foofu di nuyu ak di woo Serigne Ale May Ndiaye ibnu Serigne Abdou Khoudous Ndiaye mi nga xam ne moom Serigne Modou Awa Balla ñoo bokk benn waajur ñu ngi koy ziar bu baax ak njaboot ak Serigne Mokhtar Ndiaye gépp ak njaboot ak Serigne Bassirou Ndiaye ñoom ñëpp Serigne bi nee na mi ngi leen di yëgal màggal gi te di leen woote di leen ko fàttali ak njaboot ak Serigne Moustapha Ndiaye ak njaboot ak Serigne Ndiame Ndiaye ñooñu ñëpp Serigne bi nee na mi ngi leen di yëgal màggal gi te di leen ko fàttali waaw ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne bi nee na bis bi nag mi ngi ko tudde wala ñu darajaale ko Serigne Massamba Ndiaye moom lañ ko tudde ak Serigne Abdoulaye Diouf wala Serigne Abdou Diop Ndiobène Serigne Abdou Diop Ndiobène moom ñoom ñaar moom la Serigne bi wax ne ñoom lañ darajaale bisu màggal gi nee na mi ngi ci woo ak di ko yëgal seex yi nga xam ne ñooy seexi Sëñ Tuubaa yi nekk Bawal ñu njëkk ca Serigne Thierno Faly Diouf xalifa ab Serigne Aliou Diouf Lambaye ñu ngi koy nuyu di si nuyu waale Serigne bi ak di la jox wàccuwaay yu joxal ñu nuyoo bi Serigne bi ak Serigne Daouda xalifa Serigne Babacar Ndiaye Thiargane nee na ñu ngi koy yëgal bis bi di ko yëgal Serigne Moustapha Guèye Serigne Moustapha Guèye xalifa Serigne Daouda Guèye Kër Samba di ko yëgal it Serigne Mbacké Guèye xalifa Serigne Mabé Guèye Ngàcc Guèye di ko yëgal it Serigne Abdou Khadir Fall Poléek ak Serigne Thierno Sène xalifa Serigne Abdoulaye Sène ak Serigne mbooleem ñi nga xam ne ñoo sosoo ci Birima ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo sosoo ci Mbuubaan Serigne bi nee na ñëpp mi ngi leen koy yëgal waaye di ca jiital nag Serigne Muddaam Ndiaye Mbëri kër gu mag nee na mi ngi ko koy yëgal di ko yëgal Serigne Mbacké Guèye xalifaab wala Serigne Mbacké Ndiaye xalifaab Serigne Ale Xaar ak Serigne Mor Dieng Njaarga Poléek ak Serigne Sidi Gom xalifaab Serigne Abdou Salam Gom ak Serigne Cheikh Sey xalifaab Serigne Ibrahima Sey ak Serigne Moustapha Guèye ibnu Serigne Daouda Guèye nee na Serigne bi nee na ñooñu mi ngi koy yëgal ñooñu ñëpp di ko yëgal mboolem taaliba yi waaye nag suñu waxee taaliba yi ci biir taaliba yi ak soppe yi ak xarit yi dafa am ñoo xam ne ci wàllu àddina bi ñoo fa féete Serigne bi waxoon ne nañ leen jotal ab sunu bataaxal ndax kàddu gi ñuy wax nii ci kàddu Serigne bi la ñuy wax muy seen a woote ci bis ba ñu jiital ci Serigne Babacar Ndiaye maire Ngogam Babacar Ndiaye ñu ngi ko ci woo di ci woo Soxna Fatou Sène président conseil départemental ak sous-préfet bu Lambaye ak préfet Lambaye ak Aïda Mbodj député ak monsieur Mor Ngom ak Pape Mor Ngom ak Soxna Boussa Ngom député ak Soxna Fatou Sène APR ak Serigne Moudou Sène Fall Ndangalma ak docteur Assane Ndiaye ñooñu daal Serigne bi nee na c'est ak Serigne Cheikh Ndiaye Serigne bi waaw maire Lambaye mi ngi jégalu Serigne bi daal nee na mi ngi woo jullit yi mi ngi woo taalibe yi mi ngi woo soppe yi mi ngi woo wëllëre yi képp koo xam ne yaa ngi seetaan télé bi wala ngay dégg sunu kàddu Serigne bi nee na lii mooy woote gi kenn ku ne nag dañoo waroon a jóg ñëw ba ci yow waaye woote bi jàpp nañ ne mën naa matale li nga xam ne moom la Serigne bi waroon a def li nga xam ne nag moo ci jub lépp ñu xam ne si noonu la ko Serigne bi bëggee woon li ci xaw a dëng nag ñu xam ne xëy na sax ci ñun la asalaamaaleykum ba nga del siwaat rek su ko defee ñu door a jàll ci programme beeg yooyu tubarkalla jërëjëf sëñ Mbacké Ndiaye waaw loolu am na solo noonu nga woote foofu nga mujjee sax foofu lañ doon bëgg a ñëw ci yow waaye noonu nga ko woote baax na xam naa dañuy dellusiwaat rek ci sëñ Babacar mel na ni fi nga nekkoon am na solo lool muy sëriñ bi ak fi nga xam ni jaar na fi parcours am loolu dina am solo ba ni mu ñëwee ci sëriñ bi ba fi nga yemoon xam naa loolu ci dolli waxtaan rek pour ñu mën koo tënk. baax na jotaay bi dafa xat. sëriñ bi leen jëfam ci Seexul Xadiim weer mënu ko mën a sàkkal benn waxtu. waaye yow na mu doon yare. mu doon bàll bu ñu ko léegi. Cheikh Morawa dafa li ñuy wax sotti Sëriñ Tuubaa. rahmatullahi alayhi daf ko roy arfan bi arfin. Sëriñ Malick Fall bokk na ci ndaw yi mu mujjee yar. wax na ne sëriñ bi njobootam
muy góor ñi dafa am fu mu leen yemale woon jigéen ñi amul kenn koo xam ne am nga sañ-sañab yaa xam sa doom ne fa wala sa rakk ci biir kër gi di fa liggéey nga sañ faa dugg. wax na ne bu yàlla dogalaa ñu togg ba noppi sëriñ Amadou ak sëriñ Omar Badiane jigéen ñi bu ñu toggee ku ci aye ba noppi da ngay génn waañ ñoom ñaar ñuy dugg ci waañ wi sëñ bi dafa def buntu bu jaar këram dugg ci waañ wi buñ seddalee ba noppi dongo yi la ñuy jël ndab yi bu noppee génn u bàyyi jigéen ñi ñëw jël seen ab kii nga xam ne dafa tàqale woon góor ñi ak jigéen ñi. wax nañ sëñ Malick wax na ne sëriñ bi ñeent fukki àndaar la daa njëloo àndaar bu ñu ko doon wax tey mën naa mat 1 kilo 500 wala 1 kilo 500 wala 2 kilos te nee na ñeent fukki àndaar yooyu li muy bari bari amul benn dong loo am doole wala loo am farlu ñetti ti mënoo ko tibb ci ndab nee na bu masaa tëdd ba guddi bu ñu masaa jàng ba tëdd lu nelaw ne du weesu ñaari waxtu te sëriñ bi moom li muy fàttu du mat waxtu ak genn wàll. baat boobu muy faral di baamu subhanallah walhamdulilah la ilaha illa wallahu akbar nee ca kaw la koy wax foo toll di ko dégg nee na diir bu néew mu taxaw ci ëttam bi yee soxna yi yee donga yi dan ne leen képp koo xam ne nelaw wala indi fi man delluwaatal sa kër bàyyi nelaw am na fu ne. nee na daal di génne gaa am na yenn waxande woo xam ne ba tey ku no xalifa day ànd ak bagaasam mu dewen ci lu mat ay fukki junni doomi tàndalma ak ñaar mag ñi nga xam ne mënuñoo jàng alxuraan mu leen jox turu yàlla ku wax ab baat wàcc ab doom ñi mën a jàng kuréel di kuréel ñi mën a jàng alxuraan di jàng alxuraan ñi des di tudd yàlla ne noonu la ñuy wéyee ba noddu fajar ñu julli doo ngay dem ca daara ja jàngi ñu war a defi leneen Sëriñ Malick nee na noonu la ñuy continué waat bu dee waxtu nawet buñ béyee ba nga xam ne gis nañ jowaxe yi kenn ku nekk dellu sa ker war a jëfandiku saakub dugub bi saañu moom la jëwriñ ji yenu indi saako bu fees dell buñ boros dal la ji teg benn seen kook su yem kenn ku nekk loolu la ñuy tibb jox la ak ñetti doon ji xorom mooy doon sab añ boo noppee naan am na benn tool boo xam ne képp ku mag ci askanu mbër yi moom ko tool boobu mën naa ji 2 tonnes keem waaye sëriñ bi mu koy bay ñaari at yi moom bëri am gont la suñu maanee am gont lañ koy def kon yaakaar naa kooku li nekkan ci moom ci aw nit xamul nu mu toll nee na xiif boobu nga fanaanoo yendowaat xiif boobu ne mooy continuer ci yow waaye dem na ne ba jural leen loo xam ne ni ko alxuraan waxe ci borom bi subhaanahu wa taala ni mu binde doomu aadama ci gën jaa rafet aw melo gën a yëkkati ko ba nga xam ne bu góorgóorloo mën naa ëpp malaayika maqaama wala mu gën ko jege boromam nee na dem na ba yëpp leen ci da nga gis koo xam ne day fekk cin di bax ci kawab taal mu yenu ko sotti kooku wala mu fekk taal bi muy tàkk mu tibb bu ñuy kuréel mu ñëw tibb xal yi ëmb ci ay yéreem te du lakk nga gis koo xam ne dafa bërit dugg ci tege ci kaw siñam sàkket di dox kon Serigne Mor dafa doon yar jëmm ni ko Serigne bi bëggee war noonu la tàggate njobootam defar doomu aadama itam lu ci aman maayeg suñu borom la ndax mboolem tey bawal li ëpp tey ci këri doomi soxna yi ci moom la ñu jànge alxuraan ndax Serigne bi wax na ko ci biir wax ji Serigne bi mu koy def ko ne boo demee nga xamal ndaw ñi mën naa ne boo li tàmbalee Póoleeg Serigne Malick Fall boobu ba ngay ëgsi Mbanqeem amul benn dëkk boo xam ne da nga fa dugg fa man alxuraanu karim te du ci kam ko toxalee ku Cheikh Mor Awa jàngal alxuraan la boo demee Tawa tàmbale ko Serigne Mor Binta Gueye seex la boo xam ne ku Serigne Mor teel a seexal la yëkkati soxna Ami Ndiaye mi nga xam ne mooy wujur Serigne Mbacke Gueye jox ko Serigne Mor Binta Gueye toxu siin wàcc ab liggéey Serigne Mor dellu siwaat daaru Serigne Mor Binta Gueye moomu ak la aju ci moom Tawa nga dem ñëw ci Serigne Assane Gueye doomi soxna lañu waaye seen alxuraan jooju ci sëriñ bi lañ ko jëlee nga dem Mbakoli sëñ Mor Badiane rakkam sëñ Omar Badiane ba fii may wax ak yow seen taalab jàng fayul nga dem Njaareem sëñ Daawuda Gaye ba fi mu ne am nañu fa ne ñaareelu xalifaam bàyyi sëriñ Faatu foofu la jàng alxuraanu karim kon sëriñ bi moom loo ko sëñ Tuubaa diggaleen ci alxuraanu karim ba fii may wax ak yow tey ci dëkk ba la fa nekk ci ay dongo yoo xam ne dañ leen faa joxe ñu fay jàng alxuraan ëpp nañu téeméer kon li sëñ Alaaji wax léegi moom li mu liggéeyal boromam subhaanahu wa taala sëriñ Tuubaa sant ko mu nekk ca loola mënee su koo jeexal ci benn jotaay ñu ñëwet ci sëñ Mor ak addiya sëriñ Malick Fall netti na ma nee na sëriñ bi benn bis sëñ Babacar ci gaa du ko jox benn fasu naaru boo ko tënkee foofu rek ñu ñëw gaaw ndax daa mel ni 7 minutes moo ñu dese d'accord kon ma ci yow waaw léegi bi ko sëñ Babacar joxee benn fasu naaru góor bu ñuy wax ngëlëmu fasu rafet lool nee na kër bi fasu ñëwee sëriñ bi dafa woo soxna yëpp
ci ëttëb bi ñu xool fas wi mu génn ko ci daara ji woo daanga yëpp ñu xool ko mu daal di woo sëñ Malick na ko demal nga sàllal ma fas wi sëriñ Malick nee na yar na fas wi yarin woo xam ne dem na ba àgg ci fas bu bëggee aajatu day arrière ba sori gétt bi ne da koy tame su ko mësaa sang ba pare day wut a mos du ko fomp nee na fudd naat genn fas wi ak ngëlimu ni ko sëñ bi fudd ne woon mu fudd naat ko ba mu jekk ne mën na ko fabal fas nga yóbbul ma ko tedd ki njaareem te bul ko war nee na dafa amat fas wi bu ëgg si njaareem bi mu ëgsee ci ku tedd ki sëriñ bi dafa jox ko digal mu ëgsi fi mu nekk mu ëgsi taxawal fas wi sëriñ bi xool la ko soob daal di joxe digal ñu yóbbu fas wi mu daal di ko ne tekkal indi kaala gi sëñ maa ne tekki kaala gi la soo woon sëriñ bi tibb tàndarma tibb mburu def ko ci kaala gi daal di koy jox na ko boo demee jox ko sëñ Mor na ko nañ ko Mamar na ko nañ ko barkeeloo sëriñ maa ne bi mu jógee Njaaréem di ñëw fi sëriñ bi toog nga xam ne bi muy dugg dëkk bi du mat téeméeri meetar sëriñ bi day mel dafay fàtt léegi nga xam ne sëriñ Tuubaa moo koy xeeñ mun na bërit jóg waaxu génn ëtt bi di dajeeg sëriñ Malick bi mu jàkkaarloo moom rek day mel tànk dafa damm mu daal di mel ni day raam nga xool ki nga xam ne kii yaa ko yar di sab taalu bi nga yónnee ko ci Seexul Xadiim mu ci gën a mu ci sëriñ Tuubaa yëpp la ci loolu sëriñ Malick nee na def moom it ñuy tura dox mu daal di àgg suuf raam dajeeg sëriñ maa ko wax waaw nee na bi mu ëgsee jox ko yóbbal boobu ko sëriñ Tuubaa jox sëriñ bi dafa na lu gën boole mburu mi ak tàndarma ji lépp dëbb ko ba mu mokk mu def ko ci bërigo nuy tànk ay kaasi ndox di ko naan lu tàndarma joojee bokkoon na ci lam ko fule woon mooy kii boobu mu doon joxe fi may taxawee mooy sëriñ Morawa lépp loo xam ne sëriñ Tuubaa deflu na ko ci yoonu murit def na ko moo xam sa gànnaar la fekk na ko fa moo xam xomaag la fekk na ko fa xomaag bi sëriñ bi jógee xomaag bagage bi di ko indi njaareem Maam Mor Ndiaye ku ne xamal na sëñ Mbaye Ndiaye foofu seeni Maam Mor Ndiaye ak sëriñ Cheikh Kounta seen ñaari waajuram moo topp jooju sëriñ Cheikh Kounta Maam Mor bokk na ci sëriñ bi joxe ñu yenoo gaa mbaxande yi foofu di ko indi njaareem bu dee ci carrière bi la bi sëriñ bi joxe maam ci war a ndigal 1925 wala 26 soxna Astou Diouf wax na ne sëriñ bi dafa xaaj donga yi xaaj doom yi xaaj ab dundam boole ceeg bis bu yàlla sàkk fanweeri dërëm la sëriñ moo raw ju liy ab oto ñuy ñuy toj carrière bi bu noppee moom day dugg ci oto bi fab benn këll def ci ay xeer yanu ko kon moom xam na leen mënul liggéey sëriñ Tuubaa li ciy firnde sëriñ Omar Badiane wax nañ ne Mor Badiane carrière bi dafa dagg daanu ci kawam ñëpp ne faatu na sëñ Mor du ma laa xam doomi kenn dañu ko gas ba génne ko sëñ Mor Badiane man xam naa ko du yàggu da faatu kon sëñ bi jataay bi xat na xat boo xam ne jërëjëf sëñ Babacar am na solo moom kay fi waxtaan bi tàmbalee nekk sax waaye daal li nga xam ne moo wér mooy mboolem Seex sëñ Tuubaa yi ñun lim ñu jàngal mënuñoo waxtaane Cheikh Morawa Ndiaye te tudd Cheikh Babacar Ndiaye feeñu ci dëgg la mënuñoo waxtaane sëñ Morawa tudd suñu Aliou feeñu ci dëgg la mënuñoo waxtaane sëñ Morawa te sëñ Daawda feeñu ci noonu la demee sëriñ Mabey noonu la demee sëñ Yaasin Ka tubaarkalla kon ñu yem foofu jërëjëf ba dellu si waat jërëjëf sëñ Aliou xam naa nga teg ci ñaari sëñ El Hadji waaw ñu teg ci nga teg ci ay baat rek bu ko defee ñu daal di ñëw ci ñi ci des balaa waxtu bi waaw bismillah kon mbokk yi fii Mame Mbaye Ndiaye daanee donc mën nañ fiy continuer tu sose suñuy kàddu man day diggante sëñ Morawa Ndiaye ak sëñ Aliou Diouf Lambaye jëlee naa ci sëñ Massamba Diouf sama waajur yal na ko yàlla yokk leer ne yàlla yokk yërmande xéwal ñu ngi génn àdduna bi Tabaski see juróomi fan donc sëñ Massamba Diouf wax na ne sëñ Morawa Ndiaye mii de feebar na ñu wax ko sëñ Aliou Diouf Lambaye sëñ Aliou Diouf Lambaye daal di bind saafara wala boog sëñ Aliou jël saafara ndax sëñ Aliou sëñ Touba da ko joxoon saafara soo ne daf ko yoroon sëñ Aliou jël saafara yónni Alla Diop Alaaji Alla Diop mbootal yónni ko ci sëñ Morawa naka léegi sëñ Morawa daal di jóg toog bi mu jëfandikoo saafara si rek daal ne man day xaw ma san saafara waaye moom bii tawat moom danaa wér xaw ma man tawat waaye bii tawat moom bu soobee yàlla danaa jóg na dundaal na lu yàgg sëñ Aliou Diouf Lambaye na moom sëñ Touba da ko joxoon saafara soo xamante ni danoon ko saafara si kër Diouf dee rek la mënta faj waaye mën naa faj lu nekk moo tax sëñ Aliou Diouf Lambaye da doon jëfandikoo saafara su ko naanee di ci dolli ndox ba am téeméeri at door koo naan mu jeex benn sëñ Aliou Diouf Lambaye dund na téeméeri at benn comme bis bi taw ko ci bis sëñ Morawa moo ko tax a jóg dama ci doon wax li relation mag diggante mag Maam Morawa Ndiaye rek ci ak bokk nañ ko daan doxalee moo gën a rafet loolu moo tax ma bàyyi ko ñibbi Lambaye ñëw fii ci bis bi te it bii mooy sama ñaareel ma def ko it te it yàlla nañ ko fekk waat déwén ak jàmm te ñu mën koo teewaat mu gën a rafet nii te yàlla nangu ñaan ni ndax sëñ Tuubaa wax ne isi duwaaw yan fa u mayitan wa yan fa ul xaye wa yujibul xujur
mu ne ñaankat day jëriñ ki génn àdduna ndax da koy yokk leer da koy yokk yërmande te kii dundi daf koy jëriñ ndax da koy fegal balaa di ko xëccal ay njëriñ kon ñaan yi nga xam ne dañ koy def ci Maam Mor Awa Ndiaye yal na yàlla nangu ko kon nag ja'alana laahu mina lazina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana yàlla def na ñi nga xam ne suñu déggee ay wax dañu koy settantal la ca rafet lépp nu topp ko lépp lu nu fi jum nan ko jéggal nun ci yoo itam bëggoon nañ mu gën a rafet mu tegu ci yoon jërëjëf barakallahu fiik jërëjëf sëñ Alaaji Diouf yaakaar naa ni wax ji dara amu ci lu kii lépp tubaarkàlla rafet na ñu ngi siyaari sëñ Daam Abdourahmane Lo di suñu wëllëre di suñu sëriñ di suñu lépp ñu tudd ko sëñ Daam muy borom Daam nga xam ni at mu jot weeru safari gu teroo da koy màggal fii ci cité Aline Sow di suñu wëllëre mi ngi topp jotaay bi di borom xam-xam bu mag a mag noo ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax loolu nga wax ci saafara si wax nañ ma ni maam Cheikh Ibrahima Fall mas naa am gan goo xam ni da koo gane si ba noppi tawat ju metti dal ko fa ba mu ñëw ci sëriñ bi wax ko ku tedd ki jël ab këll am lu mu ca def jox ko ne ko boo demee na nga ko jox waaye ba mu génnee ba ci biti xel ma daa warante mu daal di yegg suuf jublu penku daal di naan saafara sa ba dëppoo këll ba daani gan gën a wér wala mu seet mu def kenn wérul jamono ji kenn wérul waaye loolu moom saafara su jóge ci ku tedd ki moom kon sëñ mu daaw a bàll moom it yaakaar naa ni wax na lu am solo sànq dañ koy bàyyi rek mu xool lu mu teg ci li nga xam ni moom la njëkkee waxtaanam incha allah ñu door a bisimilah. waaw jërëjëf sëriñ bi ku tudd sëñ Mor Awa fokk nga tudd mag ñi nga xam ne da leen a fekkoon ci keppaaruk sëriñ bi kenn jiitu ca nag maam Thierno Birahim kon foofu ñu ngi nuyu ab xalifaam bu baax sëriñ Abbas di siyaar bu baax sëriñ Moustapha Habsa ak sëriñ Modou Mbacke mi nga xam ne mooy taawu sëriñ Seexuna mu soxna moom mi ak soxna Gadd Bousso ndax kenn ku na xam ne sëñ Mor Awa Ndiaye Mbari tudde na maam Thierno Birahim lu gàtt-gàtt ñaari doom jëm ñett juróomi doom waaw jërëjëf sëñ Babacar Ndiaye Thiergane sëñ Mor Awa Ndiaye ku amoon relation la ak maam Thierno ba tudde na sax soxna Fatou Issa Diop doom kon ñu ngi nuyu njabootam boobu bu baax a baax noonu la demee tamit kii ko fi nekkal tey jii maam Seex Anta la ko tudde kon moom xamoon na ne maanaam lépp benn la sëñ Tuubaa genn kër la am noonu la tuddee tamit way juru sëriñ Muntaxa mii fi nekk mooy Cheikh Mouhamadul Basir noonu la tuddee Cheikh Mouhamadou Fadal ñaari doom tuddi na ko tudde Cheikh Mouhamadul Moustapha noonu boo ko toppee ci njabootu sëriñ Tuubaa gi même soxna Morama Kunti mi nga xam ne moo bokk ak Cheikh Mouhamadou Fadal ndey ak baay sëñ Mor Awa Ndiaye tuddi na ko doom yaakaar naa ne tudde na soxna su gaawaan wax nañ ne moom ci boppam rek tudd na sëriñ Tuubaa juróom-ñaari doom kon loolu la muy tekki moom léppam da ko joxoon sëriñ bi te doyloo ko yaakaar naa ne loolu rek jar na fàttaliku mooy kenn ko na xam ne mbëri ak fi sëñ bi nekkoon xaw naa xëcc mooy moo xam Touba la wala Thièyène la wala Gànnaar la wala Njaarim la waaye ku mas a feeñ jamono ci njabootu boppam day yónni ndaw bu demee mu laaj sëñ bi aw tur sëñ bi bind kay jox ko bu boobaa mu tudde ko noonu ginnaaw bi nga xam ne sëriñ bi tamit ñibbi na Touba ñibbeem gu mag googu loolu def na ko ci maam Thierno ba defe naa ne sëñ Cheikh Sidi Mokhtar mi fi nekkal sëñ Mor Awa Ndiaye di xalifaam maam Thierno moo joxe aw turam ne ko na ko tuddee Baye Cheikh Anta kon loolu kon wane na ne kon sëñ Mor Awa moom maanaam léppam da ko jox sëñ Touba te desew ci dara kon loolu lu mat a xam la waaye nag ñëwuñu rek ngir di waxtaane sa maam wala dara waaye nag nekk na koo xam ne nii waras naa mën a xam lan mooy ay jikkoom mën caa fàttaliku ndax ndaw ñi mën caa jariñu ndax kenn ko na xam ne jamono ji fi mu toll kon ci Daaru Musi jooju ma nekkoon rek maa ngi ciy profité tamit di nuyu Serigne Abdou Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Cheikh Khady bu baax di ko ziar bu baax di wax ne tamit bis bu toll noonu ñu koy woote sëñ Mor Awa Ndiaye Mbari waras na koy yëgal ki fi nekkal réew mi mooy son excellence monsieur président Macky Sall di ko yëgal premier ministre am bu baax tamit di ko yëgal tamit président Idriss Seck ak mbooleem opposition bi yëpp di ko yëgal tamit Moustapha Niasse mi nga xam ne mooy président assemblée nationale ak Ousmane Tanor Dieng mi nga xam ne mooy président haut conseil bi di ko yëgal tamit soxna Aïda Mbodj ndax soxna Aïda moom kenn ko na xam ne digganteem ak sëriñ bi moom doomam la léppam la di profité tamit di nuyu tamit kilifa yi nga xam ne nii ñoo nekk ci département bi rawatina Serigne Abdou Hakim Serigne Abdou Hakim mu Serigne Moussa Bassirou moom la Serigne Mountakha def muy sunu jëwriñ ñun waa département Bambey kon ñu ngi koy siyaar bu baax di ko woo ci bis bi bu baax di nuyu soxna Mambar Mbacke mu Cheikh Mouhamadou Fadal
di nuyu tamit sëriñ Maxtaar mu alhaaji maam Thierno moom sëñ Cheikh Awa ak sëriñ Cheikh Tedd kon ñu ngi jéggalu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salaam jox sëñ Mbàkke mu indi ay kàddu yu mujj rek bala ñu kii yaakaar naa ni programme bi wax góolu ci jëm ñu bàyyi la rek nga wax ci wàllu programme bi. ok jërëjëf sëñ Mouraw Balla jërëjëf sant nan la bu baax ndax bi ñuy tàmbali xam naa kàddu gi dafa teel a ñëw ci ñun te waaju ñu ko comme noonu nga woote ci président ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di ay politiciens ñëpp ñu ngi leen di woo monsieur Pape Diouf waaw sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal màggal gi man it maa ngi koy yëgal sama xarit Ibrahima Wade bi nekk ci Pape Diop ak Ibrahima Thiam ñun ñëpp ñu ngi leen koy yëgal di sàkku seen teewaay kon fi mu ne nii dañuy jëm ci wàllu programme bi nga xam ne moom la ñuy amal ca bis ba lu jiitu bis ba it bëgg nañ ajjuma muy la 5 Alaaji Mbay Baas mu Màkka Baas dafay def conférence incha allah rabbi 5 heures lay commencé ba ñuy julli timis li muy waxtaanee day waxtaanee ci dund ak Serigne Mor Awa Ndiaye ak Serigne Mor Awa Ndiaye diggante moom ak Serigne Touba ak ni mu doon yare ñi ngi sàkku mboolem ñi nga xam ne ñi ngi koy dégg kàddu gi te nekk ca tund wa te man koo tewe bu ajjuma 5 heures ci ngoon la conférence ba waaw ginnaaw takkusaan ajjuma bu ñu duggee ci programme bis ba nag muy samedi le 6 octobre 2018 programme ba la ci njëkk mooy njàngam alquranul karim ndax comme ni ko Serigne Alaaji waxee rek nitu yàlla soo koy fàttaliku yërmande la te jàpp naa ne yërmande ji du yem mbëri Daaru Njaay rek waaye tund wa wala réewum Sénégal wala àddina bépp yërmande jooju yàlla mën na koo wesaare ba kenn ko jot ci yërmande ja lan koy fàttalikoo nag ci la ci njëkk ca programme bis ba muy jàngam alxuraan Serigne Xaar Gay moo jiite njàngam alxuraan ma ak Serigne Babacar Ndiaye mbëri kër gu mag ak mboolem daaray kaamil yi nga xam ne ñoo nekk ca tund wa fu waay mën a nekk ñu ngi leen Serigne bi nee na mi ngi leen ci woo leen bàyyiloo xel njàngam alxuraan bi ndax it njàngam alxuraan moomu mooy li nga xam ne moom la Serigne bi gën a fonk ak njàngam xasaayit mi su ko defee bu nu demee ba wàllu tisbaar jamono yooyu ci la ñuy def xatma bi muy daal di def tëj kaamil bi daal di sant bokk yi daal di wéy continuer nag dem ba 5 heures 5 heures mooy wàllu cérémonie bi incha allah rabbi cérémonie bi 5 heures lañ koy tàmbali suñu ko tàmbalee wéyal ko dina am yëfi njóobeen waaw yëfi njóobeen yi nag moom xam naa sañu am sax maa ngi koy profité di ko nuyuwaale di ko ñaanal sunu borom defal ko jàmm sañu am daa xam ne bu ñëwee ci plateau bi faaw mu saal ngeen saatiloo ko moo tax moo ñëw ma fa def plateau waaw ñu ngi koy ziar bu baax di koy ñaan sunu borom defal ko jàmm su ko defee bu ñu jógee fa loolu bu ñu defee cérémonie bi ba noppi foofu dañuy defaat yëfi njóobeenaat su ko defee daal di def ay bernde bu ko defee daal di dellusiwaat ci baas gi bu ko defee nag kuréel yi nga xam ne ñooy jàng xasaayit ak sikurlaa yi ñoom dañuy continuer dundal guddi gi ba nga xam ne këttre jot na ñu jox Serigne Mara Seck mu Touba jàngkat mooy fanaane guddi ga lay des ci guddi ga waaw Serigne Makhtar Diop ñi ngi jégalu Serigne Makhtar Diop Hizbut Tarqiyyah moom it dana fa jël kàddu kon it loolu ñi ngi Serigne bi xam naa ne loolu dama ko fàtte woon a bind waaye daal Serigne bi ci gàttal Serigne bi mi ngi woo ñëpp mi ngi woo bokkam yi mi ngi woo taalibe yi mi ngi woo soppe yi mi ngi woo wëllëre yi rawati seex yi nga xam ne ñooy seexi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo nekk Bawal bàyyiñu ci kenn mboolem ñi nga xam ne it ñoo nekk fii ci Ndakaaru moo xam ci biir réew mi la nekk wala bitim réew ñooñu ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di woo kon xanaa ñu wàcc foofu sunu kàddu rek nga may ma tuuti rek ma daal di am ñoo xam ne dama leen a bëgg a defal yónni muy leen muy Serigne Laman ñu ngi koy ziar bu baax di ko jaajëfal ak it fa nga xam ne fa laa bàyyi ko muy Caaroy Serigne Papa Ndiaye ak soxnaam soxna Ami Ñing ak sama waaju Sëñ Fallou Ndiaye maa ngi koy ziar bu baax Touba di ko yëgal waa Touba ak Mbusoo bi ñëpp ak jànkati xasaat yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu li may tëjee sama kàddu rek day gàtt dama laa bëgg a wax ne Bawal ginnaaw bu ko tedd ki ñibbee aljana 1927 mboolem seex Sëñ Tuubaa nekk Bawal ci borom Daaru Muxti lañ moo tëdd sama loolu Serigne Mali Fall moo ma nettali Serigne Babacar Tidiane Serigne Aliou Diouf Serigne Moraw ñoo bokk benn bis bu ñu demee ci borom Daaru Muxti nee na njeng lañ fekk Serigne Aliou boobu moo yor oto bi ñu demee seen kàddu Cheikh Babacar Tidiane lañ boobu moo magan ci mboolem kilifa yi bi mu ñëwee ñu ne ko li nu tax ñëw ci Sëñ Tuubaa borom daaru moom yomb na nañu ko layal bi ñu ëgsee mu xat lool borom daaru dalal leen ci kees
ba mu toogee ba jataay ba yàgg borom daaru nañ ñëkkat fekk leen fa bi muy dugg ci kees gi daan ana ñu sama bokk yi bàyyi ko Bawol sëñ Babacar dina boromu tàng ne bëri na ko Bawol gépp nga nii toog baat boobu mel dafa yëpp borom daal mu ci àll mu mel dafa fàtt mu daal di ko ne yéen de bu ngeen ñeebal mel ne kenn desu dëgg la kon man nañ ne ñoom seen liggéey ci borom daaru lañ ko mottulee ñu ngi sant ñëpp Cheikh Ibrahima sant nañ bu baax Ndiaye ñu ngi sant bu baax a baax taxawaay rafet na xam nga ne kër sëñ Daawda ak kër sëñ Mor Ndiaye benn kër la kon yàlla na yàlla yokk xel bu baax a baax sant nañ taalibe yi sant soppe yi sant xol yi sëriñ Alla jërëjëf noo ngi jégalu xam naa waxtu wi sax xaw naa teg tuuti waaye nag waxtaan weeni toll rek ñuy jégalu bu baax waa RISI bi nga xam ni ñoom lañu bokkal liggéey bi waaye léegi la sëñ Modou Awa Balla mi dima fàttali nee na ñu ngi sant bu baax borom kër gi di Alaaji Mbàkke yu fay di ko woo ci bis bi di ko sant bu baax waxtu wee tënku waaye ñoom nee na ñoo ko waroon wool seen bopp waaye benn la ak sëñ Cheikh Balla Samb mi nga xamante ne moo nekk fii yor li nga xam ne mooy liggéey bi ak mboolem nee na seen xarit la seen wóllare la seen lépp la kon ñu ngi leen di jox dig daje rek samedi ak jàmm incha allah ca bis ba muy samedi bii di ñëw Cheikh waa sëñ Cheikh Balla Samb waaw wax nañu waaw ak Cheikh Anta Samb waaw ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di yégal bis bi incha allah sëñ bi bu ko defee ak sëñ Mbacke Mbodj moom it ñoom ñëpp ci lañ bokk Jibril ngeen def ñaan rek ñu yëkkati jotaay bi bisimilah. amin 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 tubaarkalla عند الذي لم يدرك